mais tuba bi fréquenté ko budé tuba bu bax la nga na yow bu go moy nga jël ko soxna kan mo la ko téré mais nono yow da nga bëgg di daggé ñax nit ñi jakarlo ni ngay daggé ñax jaarul jaarul yoon nga né kenn du la ko wax way lool du dëgg du yoon nañ ko wax da ngay yanu ab ben wengéré go xamné kenn xamul fu mu joggé dem yobbu seen biir kër gaay nuyu nak mom sama boy la kërëng kërëng gel bi fanan fa fananat fa jang na kër gi jang armoire yi jang valise yi han mu né grawut ki dama koy kam ben bëcëk mu ñëw ma dal di ko yoni ne ko boisson lay nan wala dara nga wacc mu raxas kër gi bu ñëw kuy sacc bi ndaw ci du sacc bi yow yaay sacc bi yow mi ko duggal ci biir kër gi ba mu sacc ñe yow yaay sacc bi ya sacc ñe dañuy waxante deug te bay jigen ñi ñu duggal ci kër gi jigen mom dama koy tuddu mom ku mu neex ak ku mu nakari nga koy deug say nop muy biiw jappante bi legi fim tollu xamé wuñu boy meuna jang alcorane ñeppay japp gum